Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. ak leeral ci li nga xam ne si ni moo jur coow ci diggante li ñu waxtu suba ak léegi ne dafa am kenn koo xam ne dañ ko dencoon ci wetu kër Serigne Moustapha Sy te ñu mujjee ko fa sulle information boobu nag di circulé boobu ba léegi waaye li nga xam ne julli nañ ko ci source bii di Xalima News Xalima Paycom li mu wax mooy coow li du coow liñ foog muy ñu jàpp ne dañ ko faa denc ngir dafa am lu ci lëndëm waaye kookee li mu faatoo ci lu légal la denc nga fa denc tamit lu légal la coow la mooy barab bi ñu ko denc moo indi coow li mooy fi ñu ko denc Serigne Moustapha ci boppam Serigne Moustapha Sy jiital Moustapha wala Moustapha dafa jàpp ne barab boobu la suuf la soo xam ne moo ko moom am ñeneen ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom barab boobee suul nga fa suul nag moo indi coow waral ñu sulli ko fa waaye li nit ñi di jàpp ne xëy na daf ci am lu ci lëndëm comme lu mel ne la xewoon ci Médinatul Salaam déedéet loolu dëmawut noonu pour sukkandikoo ci source bi daal li am mooy problème mu suuf daal moo indi coow li waral ñu sulli ko mooy dañ koo suul foo xam ne si Moustapha dafa jàpp ne moo ko moom am ñeneen ñi ñoo ne ñoo moom suuf si. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.